asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu bokk jullit yëpp di nuyu bokk taalibe yi rawat nag bokki murid yi dëkki Touba. xanaa di wax ju gàtt rek te tënk ko. dafa am jamono yi dëkk bi am po dafay bari woon lu mel ni tëgg ak fecc ak kar ak naan ak yu niroog ñoom ba am jëmmi jamono benn julli ajjuma boo xam ni sëñ Abdou Khadir xamul lu muy julli ndaxum tëgg ba mu noppee waxtaan ceeg sëñ Abdou Khadir yëkkati kàddoom daal di wax ak njabootu sëñ Tuubaa gépp booba ñi fi nekk sëñ Saliou sëñ Abdou Khadir sëñ Sohaybu sëñ Mourtala ak moom ñoo fi nekk mboo tam sëñ Mbàkke Madina nga xam ne moo goon sët yi wax ci ak ñoom doo ko yëkkati kàddoom tere la muy tere muy dox ba nëga ni loolu moom jeexoon na fi tàkk bu jeexul tam wàññi ko woon na ndax lu yàlla tere woon de taxul nit ñi ba ko yonente bi tere ko taxul nit ñi ba ko sëñ Tuubaa tere taxul nit ñi ba sëñ Tuubaa tere ko nit ñi di ko nëbb mu ne kon alhamdulilah gannaaw ñee tere nañ ko waaye ñu ngi koy nëbb rek sant naa ci yàlla. léegi nag dañoo weesu nëbb dañ koo fisal léegi ba fam nekkoon lu ko rawaat am ci dëkk bi te loolu nag day xotti arma sëñ Abdou Lahad nag ba mu signé loole daf koo jox procureur Jurbel bii kuñ masaa jàpp fii buñ la yóbbu boobu gendarme fi nekk gendarme dañ la fay téye ñetti fan yóbbu la njaareem bu fekkee da ngaa màndi ñu tëj li 45 jours booy gën ñëwaat la nel boo dem tox ñu tëj la fukki fan wala juróom benn fan nga fay 3000 ñu doog laa bàyyi. tëgg moom booba kenn defatu ko daa tegoon ci rond-point bi ay nit ñoo xam ñooy saytu lool ba mujj mu doog a andi gendarmerie ba muy andi gendarmerie tam Abdou Diouf la ci waxtaanal bëggoon a andi police Abdou Diouf ne ko police day yàqu dëkk andi gendarmerie nag jàngal nañ leen yar nañ leen xam nañ fa ñu war a yem dafa la ñu yem police nag ñoo xamul dara yaree deku réew xamadi ne ci dëkk bii nag di xotti ormay satiri Sëriñ Tuubaa daaw ci réew ci couvre-feu bi jàkka dem nañ fekk fa dóor fa ay nit ba gaañ leen loolu police ko fi def di jàpp ay nit di dugal ci maali oto di leen rey kon police day yàq dëkk loolee waxoon Abdou Diouf waxoon wér na bi ñu leen fi indee itam dañuy fi indi spécial tere la bon lañ leen fi indee waaye indee wuñ leen fi nag